salaamaaleykum mbokki Yeumbeul Sud mbokki département de Kër Massar man Cheikh Tidiane Gadio maay wax ak yéen am benn déclaration bu guddul trop boo xam ne bi ay précision la ci yenn question yu am solo yoo xam ne ni ki yàlla def mu jiite mairie Yeumbeul Sud yëkkati na ko teg ko ci deru ñii politique te bokk benn bokk yaakaar au niveau du département de Kër Massar et Yeumbeul Sud. C'est des déclarations malheureuses mooy benn ñaareel bi ci point par point ci li du gudd li njëkk nee na gars yi dañuy mobiliser en tout cas waa benn bokk yaakaar dañuy mobiliser ay car yi war a jóge Fouta yu war a jóge Mbao yu war a jóge Grand Yoff yu war a jóge Tivaouane Peulh yu war a jóge ay gox yu bëri pour ñëw voter ci ay Yeumbeul Sud. ma fàttali nit ñi loolu la waxoon élection yi passé te moom moo ko def nee na dañuy taxawal ay brigade pour empêcher nit ñi ñu ñëw Yeumbeul Sud pour voter si ma xamal leen ni nee na Mbao lay njëkk a tëj enfin nee na day tëj Mbao bi dem ci sawar parce que moom Mbao la nar a yeewoo si pour ñëw voter ci Yeumbeul Sud donc habitant de Mbao la du habitant wu Yeumbeul Sud ñuy jóge Mbao di voter ci Yeumbeul Sud yëpp moom moo leen mobiliser moo leen transférer moo leen yëkkati foofu di leen di vote donc dañ ci sawar lool man damaa ko jàppale ci tëj Mbao pour que ñu voter ci. ñay jógee Grand Yoff xam nañ ñan la waa Moustarchidine la nay jóge Mbour xam nañ ñan la moom la donc ce n'est pas les populations de Yeumbeul Sud qui ont voté pour moom xam nañ donc c'est un débat qu'il doit arrêter. Il doit arrêter de se martyriser. Il doit arrêter d'intimider les gens parce que dëkk bi ñëpp ñoo ko moom ñoo ko bokk. ñetteel bi nee na inondation jël na lépp këpp ko ci kaw autorité yi fi ne moom nee na du autorité parce que inondation am na pendant 4 jours nee na campagneul pendant 4 jours nee na duggul ci dëkk bi ça veut dire que faalewul yaa Yeumbeul Sud safowu leen boolewu leen ci ay jafe-jafe seeni jafe-jafe soxalu ko parce que moom Mbao la dëkk fa mu dëkk c'est assaini fa mu dëkk xam nañ ni mu demee donc waa Yeumbeul Sud intéressé wuñ ko ña waa Yeumbeul Sud intéressé muy monsieur le ministre Amadou Hott muy madame le ministre Assome Diatta muy suñu candidat au niveau de Yeumbeul Sud El Hadji Modou Mbène Diop muy yeneen candidat yoo xam ne dañoo bokk ci coalition benn bokk yaakaar wala responsable ku nekk ak la nga mënee ak la nga am mobiliser nañ lañu am muy moto pompe muy carburant muy électricité yi war a wàcc dugg nañ ci biir nit ñi jàppale nañ leen ba génne ndox mi moom pendant ce temps mu ngi tëdd këram nee na du ma def dara parce que amaluma leen solution nit ñi génn ba pare indi ay solution mu taxaw ne leen ma ñi luñ def du dara quoi. Pour moi, c'est de la malhonnêteté. Et il faut que ça cesse. La troisième chose, tey jàppale population Yeumbeul Sud moom lañ ko sas parce que moom lañ voté le budget boo xam ne bi ci population Yeumbeul Sud la jëm. C'est 500 millions par année. 3 milliards 7 la consommé ci année yi passé jeex na tàkk duggul ci Yeumbeul Sud moom ak i xaritam ñoo ko lekk. Il parle de saboter une élection mais kan moo fi saboter élection xanaa moom ñoo nekk ci biir dëkk bi di jaxase di tourner di yuuxu di wax lu amul di wax di n'importe quoi pour que les gens là aient peur d'aller voter personne n'aura peur de lui personne mënu ko empêcher mu voter ji te danañu voter ji bu soobee yàlla danañ ko gagner boo xam ne bi dootu ko fàtte de sa vie. Nous ne pouvons pas permettre que Bara Gaye qui n'a que l'indiscipline l'insulte à la bouche amul dara lu nekk gémmiñam lu dul saaga xaste kooku lañ nar a yóbbu assemblée nationale ñun Yeumbeul Sud duñ ko def ñun waa département de Kër Massar duñ ko def te Bara dafay ñàkk élection yi di wut ay justification waaw en janvier 2022 gagné nañu xam nañ ñu gagné xam nañ ne que fatt nañ lépp te incha allah du gis xeer du gis tos et il sera pas député parce que ñun fas yéene wuñ yóbbu koo xam ne day saaga di xaste à l'Assemblée nationale pour que dara du ko fa defee lu dul loolu. Je dis aux populations ñun ñëpp xam nañ lan la ministre de la République mun indi ci biir dëkk mais kenn si ñun mënul wax ne que lan la député de l'opposition de surcroît lan la mun indi si dëkk donc loolu laa bëggoon indi ay précisions xamal ko ni transfert yu muy wax moom moo ko def
def ko pendant des années def na ko en 2017 def na ko en 2019 def na ko en 2021 kon def na ko en 2022 tey du tey bul sonn pour cette fois-ci il va mordre la poussière on le lui garantit. Donc sur ce di remercier ñëpp di sant ñëpp ba pare di woote c'est un appel solennel bi may jox bi may lancer aux populations aux électeurs du département de Kër Massar. Kër Massar dañ ko war a tabax Kër Massar dañ ko war a defar Kër Massar mënul doon un département d'opposition département boo xam ne ni pendant les 2 prochaines années du ñu am ku leen di waxal du ñu am ku leen di doxal parce que opposition mënul waxal mënul doxal boppam ak intérêt. Su dee nag da ngeen bëgg a jox Bara Gaye un 2e salaire parce qu'il a un salaire plus compte secours aux indigents plus les marchés fictifs les marchés gré à gré yu muy def di koy def ci boppam di tabaxee mbaaw di tabaxee Zac Mbao dëkk fa dëkkin boo xam ne bii kenn mënu la ne un maire boo xam ne bii amul liggéey dëkk na ko ci la dëkk kër waajuram fii bi mu ko commencé dafa gars yi yuuxu mu bàyyi ko foofu nee na amul xeer Yeumbeul Sud amul benn donj suuf Yeumbeul Sud ba pare nag su taxawee mën na leen non je vais vous défendre il va défendre qui kan la yab ce monsieur là comme yab il pense être plus intelligent que les populations de Yeumbeul Sud il est temps qu'on lui montre que nous sommes plus intelligents que lui nous savons nos intérêts donc j'appelle solennellement aux populations du département de Kër Massar de donner la majorité écrasante au Benno Bokk Yaakaar pour que pendant les 2 prochaines années lépp loo xam ne nii sumb nañ ko pour le compte du département de Kër Massar ñu mun ko àggale y compris Mbëbës dem na Mbëbës woo naa injecté plus de 100 milliards pour defaraat Mbëbës su taxee foofu ne dinaa leen défendre lu muy défendre lu ñu defar ba pare non il est temps que ça cesse j'appelle à l'apaisement parce que nag apaisement dafa ànd ak tontu ci élection yii lépp lu mu indi ci violence jour élection danañ ko fay ba mu mat sëkk jàmm bu mu ci mënta indi danañ ko jox ba mu mat sëkk on n'a pas l'intention de lui céder une parcelle de peur pour que nit ñi bañ a voter ci lam doon def dootu ko def la wonni na et na ko retenir bu baax et aux populations de Kër Massar nañ jàpp ne que c'est leur destin qu'ils ont en main un destin qu'ils doivent prendre en charge parce que kenn warul leen ci jiitu kenn gënu leen bëgg lu baax munoo am un ministre de l'économie du plan de la coopération l'un des plus compétents du Sénégal nga koy sàggane au profit de quelqu'un qui n'a que le mensonge l'insulte à la bouche ba pare su taxawee ne leen maa fi gën su taxawee di xas nit ñi il est temps que ça cesse et on va faire en sorte que ça cesse sur ce di leen di gërëm di leen di sant di leen di ñaanal yàlla na yàlla defar Yeumbeul Sud te dana ko defar incha allah nit ñu baax ñi nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar fas yéene àndandoo ak population Yeumbeul Sud danañ def li ci war pour que population Yeumbeul Sud population département de Kër Massar ñu gis seen bopp ñu taxaw ñu mel ni ñu war a mel ñu àndandoo ak Sénégal ñu mun ko defar les rampes de l'émergence déjà taxaw na le pont de Kër Massar déjà wax na ko c'est plus de 6 milliards d'investissements il y en a pas dans les autres départements donc il est temps que ñu profité aussi jël si il parle de beaucoup de projets la route des Niayes ak leneen loolu yëpp dinañ ci mën wax dans les détails dans nos futures interventions pour wane que à partir de maintenant on ne va rien lui laisser ñun député xam nañu qu'il ne le sera pas mais après député on va décortiquer c'est quoi le développement de Yeumbeul Sud ñun lan lañ ci war a def nan lañ ci taxawee moom alal bi ñu yoreel defu ko ci te fas yéene wu ko ci def te danañ wane ko defu ko ci fas yéene wu ko ci def moom moo koy lekk avec ses amis sur ce di leen di remercier di ñaan élection wu jàmm élection wu réussite ndamu département de Kër Massar ndamu Yeumbeul Sud ndamu ministre Amadou Hott ndamu madame le ministre Assome Diatta ndamu Cheikh Mbacké Ndiaye ndamu El Hadj Modou Mbène Diop ndamu Oulimata Ndong ndamu président Macky Sall parce que moom rek moo yor tey ce qu'il faut pour développer ce pays là et développer ce département là jërë ngeen jëf.